Barakallahu. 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 Ah. Ñu ngi nuyu ñi fi téwu ñëpp. Barakallahu jital soxna ki ne ci bi. Ndax moko mom. Ndax yalla ki daan tok fi. Waye bu fi daan togit mu ngi fi tok mu ngi tok nele ak jallabam mu ñew fan yi ni wa Moustapha lo pare ci gamu gi maniko tu mbok mi mo ci sédé tout ba def détonation mo wax mbok mi niko kon nak ngén jang khatmul qur'an tabarakallah mu melni kon nak yag na di waxtane ci champ de course waxuma bi waye champ de course ba ca Dakar ak fenen mom dafa meuse beug neutralité waye ci kaw neutralité baña nek synonyme de partialité ba taxna kon nak dañuy barkelu rek parce que wolof mo wax ni ludul doye lo ci am doyna wa melni ñu ngi fi am sunu ay sang wa tabarakallah commencé ci cheikh mohammed el mbacke abd el wadud ak sang yi sant mbacke yepp te joge touba te ñew fi ci touru kilifa gi khalife general des mourides ak njabotam ya nek ci gannaaw mu yonne fi teranga bu ne ngir fedde li wëllereem ak sayyid cheikh tabarakallah sunu gani bop yi itam joge ci al jumhuriyya al islamiyya shaqiqa moritani wa ah ki ko momal bopam 17 ci cheikh mohammed al hafid da yakarna fi ci tariq al cheikh ak ci sayyid al haj malik ken du fi jangale cheikh mohammed al hafid ndax fofu le yef yi jaare ñew fi ci senegal wa tabarakallah suba sax dina jël parole pour cede lol mbokk yi joge itam ci ministère ba ca mauritanie al awqaf wa shu'un al islamiyya wa tabarakallah ñew fi en délégation ak gan yu bax yi ñu andal fa tabarakallah ak sunu mbokk yi joge ci ambassade bi fi sayyid ishaq ak ñi ci dess ñep fa tabarakallah sunu mbokk délégation bi joge égypte مصر العربية الشقيقة وتبارك الله عد بجوت ندان نيو تجمون غورك بغورك نكا تفي نيو كنتيني دي دون دل كل ريغو وا نح كل ريغو غورك فصن لا أرجمال عبد الناصر وا
أهدي ومن يهدي شبلا إلى أسد فقد استوفى ذمة الأسد. كما قال خون جمال عبد الناصر ومالني تبارك الله في توك ak mbokk yi joge ci siri wa tabarakallah e na choono ya nga fa waye ñaanu yalla du fi jog yalla man na wutal jamm inshallah ñu nuy tam sang yu bax yep joge ci keur yu mak yep tuddu nañu wa Touba tuddu nañu wa Ndiassa tuddu nañu wa Niassène tuddu nañu itam wa Layen tuddu nañu tabarakallahu wa Tienaba تبارك الله تدنيو توا مدينة غناس تدوي تم ني ريبريزانت الشيخ الحاج عمر الفوتي نينين ني كي ديس نييب كونيو تودو اك كونيو تودول ييب وتبارك الله سيتير موغي في yep ko bokko ci fami bi itam gannaaw ba ñu nuyo kilifa yi ci fami bi yop te yokkat jale liñu bokk xeyna bi muy am daf ma fi fekk waye ñama am ñep mobiliser na len ñu dem def taxaway ba fa war mu melni tabarakallah dinañ delu ci ci nuyo yi inshallah way tam ñu nuyu soxna ak yaayam ak bokkam yi mo andal yep ñu joge Mauritanie ñew avec une grande délégation and ak wa daïra ba and ak ñu monso di gëreem itam suñu jigéenu bop soxna jaara mu ngi joggé Touba di soxna ci doomu Serigne Barabaké تبارك الله مو عندك سونو بيل سير مودي الزهرة عندك تم سونو ياي عندك ديليغاسيون يي بي ناندال ييب تبارك الله دي نيو سانغ يي توپ سي گناو سخنا كي ني ييب موم بوญ كو نيو ريك مو يوبال جي سي ديس mu melni nak waxtan bi defe jëm ci walu yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam yonenti bi man nga aborder côté bu ne ci mom ndax liko yalla sedd mo yatono dafa am ben waxam buma xawa jax moy wax bobu mu wax ni may doomu jigen jojja amul won lu mu lek bay dundé sel
mu melni ku gatt xel bu xamul waxin bi rek man na ci joom ndax fokk ñu xam ci ban dimension ci lay yonenti bi doon waxe lool ndax da fay melni kon limu am tumuranke ndayam moko ko may te yonenti bi bamuy am limuy am ndayam juddogul kon mom mo sagal ndayam waye sagar rek la ko def ndax ndayam lumu ri ci beutu jollit amna jigen ñu mu gënul bien sûr man li hawa annaha hamalat adam أو أنها به خلق من لحواء أنها حملت أحمد أو أنها به نفسا كون أم نسك كي أمبغي مو أمبغي ننتبه وي لموي ري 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 منو الأبنغنل فاطمة بنت الرسول lolo tax arab yi di jaxle ndax duñu min kune ñu di la dakante le sa bay mais lutax al hasan wal husayn ken du len dakante le ali ibn abi talib fatima az-zahra lay len di dakante le hawa ash-sharaf at-tini haythu intisabuhu li fatima az-zahra binti muhammad lolo tax ko xamni minde fi yalla bindi yep ya gën xetu doomu adama yep yaay sen sang xetu yonenti yalla yoni yep yaay sen capitaine bo legi yuñu tuddul ant man nañ ko wax ba mu beddu jeex kon nak ant misbah kulli fadl ha fama tasdur illa an dawika la dawaw kumo man don mu am leer yonenti bi moko tank leer ba wa mu melni nak li ñu tudde dhamairul kawn la conscience universelle defa manul won nangu yonenti bi dit wacce bopam ba fofu di wax ni may domou jigen ja amul won lumu lek bay dundé sel damairul kawn manul won accepter lool xam nga lutax parce que ba dara xewagul té ñom ñu témoigné ci yonenti bi ni huwal insanu qabla al insan mu lené al in moy al insanu qabla al insan moy la té yalla bi bindé adam il fallait mu bindé prototype
bi melni mu bëgg té moy al insanul kamil té insan kamil bobu lé ci yonent bi rek la mëno na nek wa bi ci décit mu nek yonent té nugu wam jowagul bobu di benen particularité bu ñettel bi moy mu nek yonent teri salam ñewagul wa lolu tu mo tax nak damairul kawn du nangu yonent bi di wacce bo fof mu dess nak SBN Mourchid yini abonné gul abonné len gaw ba salé clous notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko SBN Mourchid, votre satisfaction est notre fierté.